ba ñu delloo Sénégal gannaaw. mbokk yi di ngeen ma may balaa may sori ma jaajëfal kenn ci doomu assemblée bi muy président Malick Ndiaye. président Malick Ndiaye lu waay yàqoon ci gis-gis bi sénégalais yi di am ci jikko homme politique defar nga ko ci sa taxawaay. wane nga ni politique dàqantewul ak ngor, dàqantewul ak kóllëre, dàqantewul ak dignité. tey du lu ñu bett ndax damay fàttaliku ni El Malick bi muy ñëw ci parti bi